voilà nee na ñoo ko gisandoo askan bi ñu ngi koy rafetlu bu baax mais à côté am na ñeneen ñoo xamante ne xëy na dañu jàpp ni que état gouvernement Sénégal dafa réagir mais agirul parce que nga xëy rek déjà heure bi ñu ko doon wax démb fekk na 20 heures de jot wala bu jotul tamit li ci desoon bariwul donc heure couvre-feu bi la ñi amul masque nañ leen doon def sachant que xëy na bu ñu xëyee tey dañu war a bu ñuy dem marché wala ñuy dugg ci moyen de transport yi wala ñuy dem fépp fi nga xamante ne dañuy tere nga nekk fa sans masque te yoruñu comment ils vont faire l'État n'a pas pensé à ça xëy na dina am ñu ma ne masque yomb na 200 lay jar wala 300 mais ñun ñëpp xam exactement ñu hygiénique aussi. exactement wax ban la war a nekk et tout et Pape Alé duma wax le contraire bu ñu nekk par exemple dañuy dem en période de campagne bu ñu waree joxe t-shirt dañu koy lijjanti joxe ko bu ñu waree joxe casquette dañu koy lijjanti joxe ko donc mënoon nañ au préalable ñu def gratuité wala ñu wàññi njëg bi fexe également ba mu disponible nga xamante ne sénégalais bu ci nekk boo ko soxlawee di nga ko mën a jot. Très bien, merci Khady Colonel. Merci à toi Néné. Alors justement donc dinañu la ñuy profité en Ndeye Dime dem invité du jour donc ñu bàyyi la juste ak invité du jour. Merci Néné alors honorable déggoon nañu fan yële passé ni jàngoro bi jeexoon na fa mais ñu gisaat encore le retour des cas communautaires maintenant bonne stratégie la ñu war a def est-ce que du bii yoon dañ ci war a dugal bu baax a baax këru diine yi donte boobu ba léegi dégg nañ ci xalif général bi. waaw. Ndey dama bëggoon wax réagir tuuti ci masque yi. tout à fait parce que état dafa am pour jënd masque. man dama ne su fekkoon ne bëggoon nañu sama avis bala ñuy gënd ceeb bi dañuy jënd masque ba pare ndax dafa war a bokk ci suñu stratégie te itam xaar bi di xaar régler bii étape dooree ñëw régler bii étape xaar bi boobu ba léegi juraluñu dara lu baax le 6 mars nag bi ma ko waxee. ay xale Abdoulaye Diouf Sarr saaga nañ ma ba seen xol sedd mais ci sama liggéey la bokk waaye jàpp naa ne waruñu nekk di tatone dañu war a xam dëgg fan la ñu jëm parce que lii du caaxaan te masque yi dafa am importance parce que dinañ ci ñëw ceeb baa ngi jaxase dëkk bi ñun ñu dëkk ca kaw ga ceeb baa ngi ñuy diviser booleetuñu kon nag man jëndaloon ma masque jox ko nit ñi te collectivités yi ñu ngi commencé jël seen responsabilité le conseil départemental de Bambey madame Fatou Sène Ka mu ngi jënd ay masques ñu ngi commandé donc loolu moo ci nekk leneen li ci des muy Touba mais Ndeye Dime Touba sëriñ bi ku waxal yàlla wax ni depuis le début daf ne leen nu ngeen ko bëgg rek parce que moom jël na li nga xam ne mooy cëram mooy sëriñ Touba di xalif général des Mourides tey ñu jàppal ko ko nangul ko ko waaye dafa jël li nga xam ne moom la état bi moom muy ay décision muy sa mission régalienne muy li nga xam ne jële na ko ci ay technicien jële ko ci ay médecin jële ko ci corps médical bi ñu ni lii bii décision mënu la ñàkk daf ciy ànd ak ñoom te nag yàlla rek laay waxal mais ku ko xam ni noonu lay doxe mësula contester seen autorité mësul contester seen décision parce que dafa am ko baax muy sëñ Cheikh Awa Balla daf daan wax naan ñàkk xam àddina mu ngi yem ci umpale nguur ñoom jox nañ nguur seen cër nguur gi ñoo war a jël seen décision te teg ko fu leer parce que tam nag nit ñi duñu ay jaayit su fekkee ne dañ ni marché yi ñoom ñoo yore contamination bi parce que man bi ma demee Bambey dama ni nañu évaluer les mesures du gouvernement ñu ne bi ñu évaluer mesure du gouvernement bi 10 jours après le couvre-feu mais ba léegi am na risque de contamination ñu ne pourtant ndaje amatul pourtant daayira amatul pourtant juma amatul kon lan moo des rassemblement muy marché yi ñu ne marché yi mënu la ñàkk parce que gu mel ni dëkk boobu il faut que nit ki jaay ba 10 heures doora yi mën a joxe dépense mais dama ne nañu dama wut ay lavoir public set porte marché bi ñu def ko ci ak ay produits xëy na conseil départemental wala mairie ñu ngay def ay efforts suñu defalee ñëpp masque décrété nañ ko barki démb ni benn commerçant benn masque kuy jënd si masque. mais est-ce que tey jotul tey ñu impliqué ci davantage yaa ngi koy wax xalif général bi kenn jiitu ko ci ndax. xalif général ba ñu waxee ni nii soxla nañ ko ci alal. d'accord loolu rek signal la. c'est-à-dire que le retour des cas 200 000 yi bu leen calculer ni 200 millions la xalif général joxe da ngeen naan 200 millions yi ban symbole la àndal. d'accord c'est-à-dire il faut relever la symbolique.
maintenant est-ce que tamit jotul ñu gën ci dugal këru diine yi nekk Touba parce que Touba tamit dafa am benn statut boo xamante ne nii bokk la am na ñoo xamante ne nii bu président waxee duñ ko dégg bu ministre waxee duñ ko dégg mais bu xalif général bi waxee ñëpp dégg ko. loolu du Touba rek fépp la c'est-à-dire taalibe murid bu ma sëriñ bi ne woon dindil masque bi dootuma déglu arrêté. voilà. kooku dama la koy wax léegi. dootuma déglu arrêté. loolu taalibe fu mu nekk te kooku du taalibe murid rek mais taalibe tijaan. bi sëñ Mbaye Sy Abdou barki démb waxee ñaan gi mais da ngay gis nit ñi naan la ndogu bi heure sàngam la ndogu bi heure sàngam la parce que daf di woon ñaan gi ku koy def da ngay woor parce que loolu en réalité mooy l'exception sénégalaise c'est-à-dire que Sénégal dañu am kilifa te lu nit di def daf koy jaari ci kilifa te chance su gouvernement bi moo di kilifa yi dañoo ànd ak moom ci xeex bii te mën nañ koo seede sëñ Mbaye Sy Abdou mais daaraam ku ko ëpp daara ba ñu waxee la ni maa ngi leen di téye xaarul lenn ci état deful dara di dundal ay taalibeem du ñu yalwaani waaye nag bu ma kenn seet si. D'accord. Très bien alors Fatou Abdou bàyyi la peut-être nga. voilà madame Mbodj ma koy laaj rek que ne mesure bi ñu bëri dañu gis ne c'est punitive maanaam mesure la boo xam ne dañuy joxañ nit ki ne ko da nga koy def alors que amul mesure d'accompagnement ñu gis également que information bi xaw na des par rapport ak yan masque la ñu war a utiliser ak n'importe qui moom moo war a jaay masque ndax waxoon nañ ministère de la santé ne dina fexe ba marché bi dina ko réguler c'est quoi le problème ci côté gouvernement bi communication bi moo dul yegg moo dul jaar yoon wala manière bi ñuy waxee ak sénégalais yi la communication moom dafa am problème parce que ñoom am na moment boo xam ni dañ doon wax sax naan takk masque jariñul dara am na wax nañ ko fi donc bu ñu toogee tey ba imposer masque yi moo tax ma ne nañu xam fan la ñu jëm ñu xam lan la ñuy wax nit ñi ban feuille de route la ñuy def ban agenda la ñuy tegal nit ki loolu c'est extrêmement important bon masque yi ñoom dégg naa ministre du commerce nee na nañu favoriser masque yi au niveau local joxewuñu prototype de masque waxuñu yan clause lay am est-ce que war nañ ko valider man les tailleurs de Bambey bi ñuy wax dama ne leen dem leen ci médecin chef bi mu valider masque bi parce que loolu c'est important il faut que les sachants tam monter au créneau pour wax ban masque la ñu war a jël ak ban masque la ñu warul jël su dul loolu da ngay ñëw daal de ni ñu ni kii benn masque sanitaire la nga dépensé ci xaalis jënd ko parce que mën nga ko jënd mais ki ko mënul a jënd du am boobu masque. alors leneen li ci nen ne moom mooy le comité de suivi des opérations du fonds FOS Covid-19 ñu daal di koy taxawal ci dimanche bi tabb ci kii di général François Ndiaye ban lecture nga am ci mbir mi. ci seen studio bi may bëgg a dugg la ma maxtaar sama yëgal di ma ñu ngi leen di laaj ñaari nit. ñaari représentant pour le compte de l'opposition. man gisuma fii ñu toll tembe ci heure bii nii gisuma utilité kenn di ci dugg lu muy jëriñ parce que bu fekkee ni fonds bi dañ ne 1000 milliards la 69 milliards yi dépensé nañ ko mu indi coow répartir nañ ko lii dem ci diaspora bi mu ngi dem mais yow boo fa demee loo fay def alors que ñun dañu demoon seeti président moom moo ñu woo man de moo ma woo te jàpp naa ni sama yeneen nawle itam moo ñu woo bim ñu wooyee wax nañ ko li ñu xam jàpp naa ni it déglu nañ ko ndaxte man day wax dëgg yàlla ya ma ko waxoon am na njeexital ba ci masque yi dépistage bi Pape Alé di wax abordé nañ ko mais ni ko Pape Alé waxee moo ci dégg mënul nekk wan na ma it ni mënul nekk te wax na ma li tax mënul nekk liñ daan soo naay su ma doon buur fekk buur a nga ca xalaat na ko wax dëgg yàlla mu nekk situation bu ko préoccupé itam yàlla rek a tax may wax ba ñu waxee ñun ba ñu génnee man personnellement man Aïda Mbodj dama ko ni général la parce que nous sommes en guerre contre le coronavirus ma ne kon moom nangu naa mu nekk général man soldat la mais dafa am benn base de discipline boo xam ne général de Gaulle moo ko waxoon daf ne les ordres doivent être exécutés littéralement sans hésitation ni murmure le supérieur l'autorité qui les donne doit nécessairement
en prendre la responsabilité lu mu ca teg aucune réclamation ne sera accordée aux subordonnés que s'il a obéi. ñun ba ñu nangoo nekk soldat dañu génn ndaxte loolu daf ne ordre bi bu ñu la ko joxee na nga ko nangu bul ci ruumandaat bul ci wax dara bul sax hésiter mais nag ki ko joxe na jël responsabilité bi yow mi nga xam ne nag yow lañ jox ordre bi mënoo wax tant que sa warugar defuloo ñun jàpp nañ ni boobu ba léegi ñu ngi def sunu warugar yi yëpp ci warugar bi la bokk. jàpp nañ ni lu ñu mën def nañ ko. gàncatuñ ko. la mu soxla ci assemblée yombalal nañ ko defal nañ ko lépp xëy na nag dinañ mës a toog ba mën a def réclamation parce que tollooguñ ci. sunu engagement tam dara jógu ci. ma yeggale tuuti nee na c'est extrêmement important. oui allez-y. wante parce que comité de pilotage bi muy wax dama ci am xalaat wante nag. su fekkee ne nag moom jox nañ ko loolu yëpp responsabilité moo fi nekk tey moom nag donneur d'ordre bi nag moom mooy président de la république parce que man maa ko ne woon moom mooy général bi moom moo jël responsabilité yi gannaaw bi mu joxee ordre yi ba pare donc lu ci xew responsabilité mi à partir du moment où jël na responsabilité yëpp joxe ay marché joxe na marché joxewul marché kan la ko jox war na ko jox waru ko jox ñun mënuñu lu dul ni ko su doon ñun la de ci période bi ak consensus bi ñu la jox doo ci dugal koo xam ni ëllëg ki si biir dina indi coow wala dina indi wax loolu rek lañ ko mën a wax waaye nag du ko def ba pare nga wëlbati koo te di dem boo demee loo koy wax.